di ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def di ci ànd ak ñi nga xam ne ñooy leader politique yi nga xam ne ñoo nekk ci département wu Mbacké. tey ñu ciy dalal koo xam ne xam nañ ko lool miin nañ ko ci parti bi nga xam ne ci la bokk muy Pastef les Patriotes, ci section bi nga xam ne wala bokk département bii di Mbacké, ñu gën ko xamee ci waa Touba, muy Bada Ndiaye, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo diriger li nga xam ne mooy combat bi fii ci Touba. dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi bisimilah Bada. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yu IYAT-TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar kenn ku nekk foo mën di nekk di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te wér di nuyu askanu Touba ak Mbacké rawatina ñi nekk ci parti bi di Pastef les Patriotes. jërëjëf Bada Ndiaye, ñuy wax ne yaa ngi bokk ci organisation bi parti Pastef bu Touba. dañuy ñëw rek ci actualité bi nga xam ne mooy actualité nationale. jamono bi ñi ngi suivre ki nga xam ne mooy seen leader muy Ousmane Sonko. balaa ñuy dugg ci li nga xam ne mooy dossier yi ñu koy toppee dañuy njëkk a ñëw ak yow ci meeting bi nga xam ne amoon na Kër Massar, ñu dajale fa mbooloo moo xam ne ñu ci bari ñu ngi naan mosul am ci histoire politique benn nit boo xam ne nekkul coalition nekkul dara mu dajale fi mbooloo mu toll noonu. naka ngeen def pour réussir loolu? bon naka la ñu def pour réussir li nga xam ne mooy meeting bi ñu defoon Kër Massar c'est simple parce que Pastef nekk na d'abord parti boo xamante ni c'est organisé. bi ci des tamit dafa am ay militants yoo xamante ne mën nañ ne des militants identifiés maanaam nekkul ay sympathisants kese wala ba muy tax ngay am problème mu mobiliser. parce que jàpp naa li ko gën a yomb jamono bi mooy mu mobiliser. parce que meeting bi def Kër Massar dafa tombé ak grève des transporteurs. mais keroog bu nekkul woon grève bi yaakaar naa doon nañ fa gis ci nit loo xam ne mosuñu ko gis ci taarixu politique gu Sénégal. parce que nañ fàttaliku ne am na ay bis yu bëree bëri yu doon jógee ci région yi dañ leen téye bokk na ci Thiès, Mbour, Saint-Louis. donc te mu am ñeneen ñoo xamante ne bëggoon nañu demee en masse mais mënuñu ko woon. Touba rek exemple la ci. li ñu bëgg moyen de transport yi ñu bëggoon yóbbu mënuñu ko woon yóbbu ba te xam nga ne li bus mën a def par exemple auto particulier mënu ko woon def te jamono bu particulier rek moom mënoon am. effectivement mais Pastef ak leader bi nga xam ne moo porté le combat du président Ousmane Sonko. lu ne mën na leen jaaxal ba mu des mobiliser nit. parce que dama jàpp ne Dakar kese département Kër Massar kese parce que Kër Massar mooy département bi nga xamante ni moom le président Ousmane Sonko njëkk a gagné ci élection Dakar. 2019 boobu nekkagul woon département mais président Ousmane Sonko moo gagné woon Kër Massar donc Kër Massar moom dafa nekk fief d'abord. fief yàgg nañ ko gëm moom. donc pour Pastef def fa mobilisation boobu xëy na ñi xamul wala ñi nanguwut a comprendre ñoom lay jaaxal mais ñun moom loolu ci jaaxaluñu tey xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi. mobilisation bi nga xam ne moom la ñuy waajal prochain meeting bi nga xamante ne Mbacké la war a amee. waaw dinañ gis loo xamante ni dañ naan Kër Massar du woon dara. effectivement balaa ñuy dugg ci loolu dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy mën nañ ca jaarawaale sax duggaale ci dossier bi nga xam ne mooy dossier Sweet Beauté ndax kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko fa bay wax ne lii di kii di Macky Sall daf ko bëgg a empêcher mu nekk candidat te dina taxaw résister dossier bi di dossier Sweet Beauté ñu yóbbu ko ci jugement. pourquoi tamit yéen Pastef avant que Ousmane Sonko di wax dégg nañ yéen ñi jot a wax ñu ne ko bul wuy ji dafa mel ni yéen ko imposé tamit fan ngeen teg loolu. non dossier bi fi ñu teg ne du wuy ji parce que wuy ji bi nekkul woon ci propre gré wala luñ ko doon laaj. même moom bu bëggoon dem du dem moom bu bëggoon dem sax ñun dañ naan ko doo dem. parce que dafa am fu ñu ko teg parce que ñun depuis le début. mu nekk février 2021. dañ ne lii c'est un complot ourdi. te boobu ba léegi histoire daf ñuy jox dëgg parce que dossier boo xamante ni li nga am ci élément à décharge mën nañ ne sax dossier bi yëpp ay élément à décharge la amul benn élément de charge te dossier bala ñu ko mën a renvoyer procès wala bu bala ko koy procès bi nga koy renvoyer mu am ñu mën ko tenir sérieux au moins
accusé bi dina am lu mu teg sur la table wala sur la place publique. boo gisee bi dossier bi commencé ba nag ni ki nga xamante ni moom moo accusé kàddoom rek la am mu nekk benn président dangereux boo xamante ni buñ ko bàyyee mu jàll dina doon benn jurisprudence boo xamante ni bu doy waar lay doon ci justice Sénégal. loolu foofu sax dama yaakaar ne magistrat yi nga xamante ne wala les acteurs de la justice ñoom ñoo war na njëkk a bañ lii parce que benn précédent dangereux la boo xamante ni bu jàllee lu doy waar lay doon ci justice. parce que mais est-ce que tamit. non ki nga xam ne mooy ma xam parce que mais comme c'est la première fois dans l'histoire waaw may ma judiciaire du Sénégal. ñu gis benn dossier viol. wala dossier supposé viol. boo xamante ne ni li nga xamante ne mooy pièce maîtresse bi di certificat médical. écarté na thèse viol. écarté li nga xamante ne mooy conjonction sexuelle nga bëgg a forcer ne da nga koy yóbbu jugement. léegi bu fekkente ne tey jii di en matière de viol. mais juge bi ko fa yóbbu est-ce que amul ay argument yu tax mu yóbbu ko fa tamit. dama ne. parce que dossier bu vide moom kenn mënu koo yóbbu. boo demee ci définition viol. li ciy njëkk mooy certificat médical parce que juge bi fekkewul. avocat yi fekkewuñ opinion bi fekkewuñ. donc yow dafa am ay éléments yu ñu lay indil am ay preuves yu ñu lay jox ci loolu ngay sukkandiku pour mën a juger parce que moom fekkewul léegi nag li ñu koy indil li ci jiitu mooy la séance. séance wax jox ñu dëgg parce que séance dafa weddi li nga xamante ne moom la accusé boo wax. médecin bi nga xamante ne moom moo defar certificat médical boobu. bu fekkoonte ne sax jóge na fi ñu mën a wax mais kooku mi ngi fi te génn na wax médecin bi ci boppam wax ne ki nga xamante ne doon nañ ko ci tudd depuis le début muy Mamour Diallo dañu xam ñëpp xam ne moo nekk ci ginnaaw mu dem ba accusé bi ci boppam tudd ko ci. ne Mamour Diallo moom Mamour Diallo nanguwul lool de. Mamour Diallo nanguwul lool de. Mamour Diallo amul lu muy nangu wala lu muy bañ xam nga ñoom enregistrement Mamour Diallo njëkk naa génn ay accusation rek la tamit. non li may wax du accusation de. loo xam ne moom moo ko wax parce que moom ku jigéen ki dañ ko laaj ne ko ndax audio yi yow la mu ne moom la. loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. te enregistrement boobu bi njëkk a génn ñoom moom ak Mamour Diallo ñoo doon waxtaan mu ne ko. muñal dans 3 mois nga dem procès Mamour Diallo boobu lan moo ko leeroon ci ne dossier bi dina dem procès. booba juge bi yoroon dossier bi sax xamul ba xam dossier bi dina dem procès wala du dem procès Mamour Diallo moom toog. ci saalam xam ne dossier bi day dem procès. ne ko bu procès bi jàllee li ma diggante woon ak yow dinaa ko def. Mamour Diallo boobu noonu. neneen daf ko bëggoon a dimbali tamit. non moom wax na ko nee na dafa gis. jaxale bu jigéen boo koy dimbali xanaa da ngay xaar ba yëg ne am na problème mu ñëw di ko dimbali. nit boo koy dimbali xanaa da ngay xaar ba yëg ne boog am na problème. parce que te bu koy dimbali ci nan la ko dimbali ndaw si ban problème la am boo xamante ni nii. Mamour Diallo war na mën a taxaw di ko dimbali. dégguñu mu ne dafa xiif. dégguñu mu ne dafa mar. dégguñu mu ne dafa amul fu mu dëkk. sécurité état du Sénégal moo ko jël en charge. ban problème la am Mamour Diallo di ko jàppale. mi ngi lekk mi ngi naan. boog ci liñ dégg mosuñoo dégg ñu kenn ci mooy yéen la presse muy moom ci boppam mosuñoo dégg mu ne dafa am problème mu lekk. wala problème mu solo mais mu sekk koo xam ne dafa am tur tamit. dafa am mais tur moom sax moom moo ëpp sécurité ki ko seqal parce que moom état du Sénégal moo ko jël en charge. jël suñu sécurité. muy la bi jox ko ñooy aar kaaraangeem nga xam ne ñi koy sécuriser sax sécuriser wuñ les hautes autorités de l'État. effectivement. donc kay moom amul benn problème ba koy ñëpp xam nañ Mamour Diallo bëggoon a fayeeku ci dossier boo xamante ne moom te foofu moom jiñ ñu ko moom dafa def. mu am ay preuve ba tey sax gis nañ ne famille boobu nga xamante ne ñoom ñoo moomoon terrain boobu. tribunal jox na leen dëgg. waaw. ci terrain bi nga xam ne moo indiwoon problème mu 94 milliards yi. moom jiñ ñu ko woon dañ ko waxoon ne ko yow da ngaa jël indil ko ay preuve moom nag pour mu fayu mu dem làqatu ci benn xale bu jigéen. donc dossier bi Ousmane Sonko bu bëggoon a wuy ji ñun ñoo naan ko demoo. encore une fois ñun ñoo naan ko demoo parce que lépp lu ñu amoon ci preuve dañ ko teg ci table juge bi. léegi da ngeen di jàpp ne daal lii moom kon ay complot la. ay xam nga dossier bi ñoom dañ ko àtte ba pare wër na dem au jugement daal. dossier bi ñoom àtte nañ ko ba pare ñoom ci seen bopp. wut nañ seen i juge wut seen lépp ñun tam ñu àtte ko parce que février mars 2021 bi askanu Sénégal di génne di xeex. dégguñu woon Alfousseyni Gaye mu wax. dégguñu woon ndaw si ci boppam ay enregistrement bi génn. dégguñu ko woon moom ak Mamour Diallo. waaw ñun askanu Sénégal boobu certificat médical rek lañ gis liir ko. mu dàq viol ñu wàcc xeex. tey nag Adji Sarr moom ci boppam moo génn ne ñëw na fi waaye defuma dara.
moom moo ñëwaat toog ak Mamour Diallo ñuy waxtaan mu ne ko dans 3 mois boo demee procès li ma la diggoon dinaa ko def. moom ci boppam lañ dégg mu naan rêve mooy dem États-Unis docteur bi wane ne ñëw taxaw publiquement wax. devant la presse. ne Mamour Diallo woo na ko ne ko wax fexeel ma xam lu nekk ci certificat médical bi. Mamour Diallo yónnee na ko nit kooku ñëw dugg ci cabinet indi xaalis. maître Gabisso mi nga xam ne borom Mamour Diallo la moom moo ko woowoon ne ko ndax yaa ngi Dakar dama am koo xamante ni benn cas boo xam ne kooku mi ngi en détresse te moom nee na ndaw si bi mu ñëwee mu gis ko amul dara luy niroog ne kii mi ngi ci problème wala dara. donc tey jii ñun dañu am toutes les preuves yoo xamante ne ñii li ñuy wax ni ay tappale la ay fenn kese la léegi nag lu mu leen jaral benn dañu koy jaral 1000. mais loolu yéen li ngeen di wax parce que addu kalpe lu mu jaral borom kalpe. waaw addu kalpe lu mu jaral kii addu kalpe. bu ko jaralee borom kalpe bi rek kalpe du dem. mais yéen li ngeen di wax yëpp ne am na ci dossier bi preuve yi ngeen am yoo xam ne teg ngeen ko ci taabal ji wax que ne complot la ñoom ne ngeen amuñu benn preuve est-ce que tamit loolu noonu ngeen di wax dem procès du ko leeral tamit. ñoom xam nga bu ñu demoon procès tey ji mën nañ laa atte ci benn dossier boo xamante ni pour nga indi ca justification dina compliqué. parce que ñoom mënoon nañu dem rek ñu écarter thèse viol teg fële. ñëw ne menace de mort. xam nga Fallou mën a yow bu ñu génnoon studio bi mën na leen biñ nekk ci biir studio bi Fallou damaa menacé. kenn mënu ci mën a yow rek ñoo ci mën a wax. keneen mënu cee wax su ma nee Fallou damaa saaga keneen mënu cee wax. ñun dañ leen a jiitu ñoom fi ñu jëm. ñu fàttali ne tamit contrôle judiciaire bi ñu teg Ousmane Sonko du pour viol mais pour instruction la ak li nga xam ne mooy participation à une manifestation non autorisée. gis nga ñoom bu fekkente ne dañoo bëgg appel à l'insurrection. li wax nga ko sànq ci début wu émission bi. meeting bi ñu def Kër Massar li président Ousmane Sonko wax moo gën a nekk appel à l'insurrection. wala boog ñoom li ñuy tuddee appel à l'insurrection. Ousmane Sonko muy dossier muy appel à l'insurrection muy menace de mort dossier bu ñu mën di doon. même le 2 février Ousmane Sonko da leen wuy ji. Ousmane Sonko moo séqatul ak ñoom dem di leen wuy ji. mais tamit loolu ñun loolu ñoo ko mayatul. est-ce que loolu mayatuñ ko Ousmane Sonko léegi loolu. est-ce que loolu bu ngeen ci continuer du yóbbu ci réew mi li nga xam ne moom la ñuy wax jamono bu nekk muy fitna comme yéen moom yàgg nañ leen a joxaj naan fitna est-ce que tamit du ngeen justifier loolu aussi. non xam nga coow moom. ku nekk da nga ko war di daw fitna tamit ku nekk da nga ko war di moytu. waaye boo demee ba fitna ñëw taxaw nag. bay nga jox ko àqam rek. te fi mu ne leen foofu lañ toll. ba ñu jógee 2014. jaar ci yoon bi di daw ba léegi. dañ ñoo yàgg teg injustice. xam nga dossier bii ngay wax dossier siiw bëti ñoom lu ñuy wax viol la ñuy wax. waaw ñun suñu parti moo njëkk a subir viol. boo xamante ne mort d'homme moo ci topp. te dossier bi mujj fenn. meeting Kër Massar fañ ko doon defee. waaw meeting bi ñu fa defoon 2018. suñu jigéen Mariama Sagnon ñi ñaan encore yi yàlla xaare ko àjjana. ba ñu fa jógee muy delloo ay matériel parce que dafa bokkoon ci équipe bi doon organisé. ñu baal ma ci kàddu gi dañu ko violé ray ko. ban dossier moo gën a sérieux dossier boo xam ne dañu viol la. suivi de meurtre. tey xale bu jigéen bi ñu ñuy bëgg a rey moom chaque jour ñu gis ko mu snap def vidéo nekk ci di dund lu ko neex. ki nga xamante ne bàyyi na fi njaboot ñu violé ko ba pare ray ko. dossier bi nekk di traîner dans les tiroirs. waxuñu ci. justice Sénégal nangu ci wax nga bëgg ñun ñu nekk di gëm koo xamante ni dañuy traîner ci bu Ousmane Sonko moo ne seqatul ak ñoom lu mu leen di wujjee wala lu muy demee ci seen ay procès yu ñàkk fayda yi. mais xanaa mbirum le 2 bi moom du ngeen wax ne complot la moom tamit mooy Mame Mbaye Niang. non rapport boobu dafa exister. boo bëggee sax ma envoyé la ko. nga publier ko wala nga lire ko. effectivement Mame Mbaye Niang depuis 2013. ba léegi ku nekk Birahim Seck seen natango bind na ci livre. xanaa Ousmane Sonko mi ci wax ci conférence de presse bind livre moo gën a garaaw. effectivement xam nga Mame Mbaye Niang moom dafa bëgg buzz bëgg ku ko accordé benn sens bi te loolu duñ ko def Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. dossier boobu est-ce que mënu leen indil ay jafe-jafe tamit. dossier ban. Mame Mbaye Niang boobu parce que diffamation la. nu mu ñu mën a indilee jafe-jafe diffamation sax mënoo ci am jafe-jafe parce que diffamation encore une fois xam nga mooy lan. nit ak nit man ak yow lu ñu seq. waaw xam nga condamnation bi lan la. buñ ñëwee sax même bu ñu xoolee ne man dama la diffamé. su ma neexee damay présenter sama excuse. ma baalu publiquement wala ñu amende ma. su ma dee am peine bi sursis la mën a doon. dossier boobu lan moo ci nekk lu garaaw wala lu sérieux
Mame Mbaye Niang sàcc na suñu 29 milliards loolu ñëpp ko ñaata nit ñoo ko wax. Mame Mbaye Niang dóor suñuy 29 milliards Birahim Seck seen naataango sax moom il parle plus parce que 34 milliards lay wax moom xaw ma 36 milliards. waaw kon xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne ba tey ci dossier Sweet Beauté ci la ñuy des muy intervention Bassirou Gueye dégg nañ ko keroog bi mu ñëwee wax na ne ñëwul pour charger Ousmane Sonko waaye complot bi nga xam ne Ousmane Sonko jiñ na ko dindi na ko ba mu set. nan nga gisee intervention Bassirou Gueye boobu. gis nga dossier bii nii. dafa nekk loo xamante mbiru yàlla daf ci nekk. moo tax man bi ma déggee ne Bassirou Gueye day génn. waaw ñu ne suba lay def conférence de presse. ñi ma ci njëkk a waxtaanal. ñu tiit daal ne Bassirou Gueye est-ce que lu amul lu muy génne lu muy wax ne dama ne leen alhamdulilah ci génn Bassirou Gueye. ay fen mën nga ko bind xool loo effacé defaraat bi waaye bi wax dafa jafe te wax moom rawatina conférence de presse nga xam ne lépp en direct la. xam nga gisoon nañ fi Bamba Fall muy woote téléphone micro yi tàkk maa ngi nii di conférence de presse bu mag laa woote. pour attaquer Sonko. waaw moom bi ñu nee dee génn naa ne alhamdulilah. parce que li gën a garaaw mooy magistrat. waaw nekkoon procureur de la république. yore dossier. taxaw def aveu bu rëy bi Bassirou Gueye def. Bassirou Gueye tey dañ ko doon topp ci yoon. aveu ban. dañ ko doon topp ci yoon. li nga xam ne xam nga dama wax Bassirou Gueye moo tëj ay nit ci loo xam ne du dëgg. non ci dossier non même expliqué rek dama ne Bassirou Gueye moo tëj ay nit ci loo xam ne moom Bassirou Gueye ñëwaat na toog wax ñu ne li ma tëjee woon doomi ñooñu du dëgg xam nga nu mu ko defee. dafa am lu ñuy wax OPJ. waaw mooy officier de police judiciaire. moom OPJ mu amoon benn OPJ bu doon defar ay dossier di ko yónnee mu koy traité di ci jël ay nit di leen mandat de dépôt di leen yóbbu kaso. ba pare moom mu ñëwaat nañu nit kooku wérut. ñëpp dégg nañ ko mu ne capitaine Touré wérut. te capitaine Touré doon defar ay dossier di ko indil muy sukkandiku ci loolu ko capitaine Touré doon wax di jël ay nit di leen mandat de dépôt di leen yóbbu ci kaso bi. tey moom Bassirou Gueye mu ñëwaat taxaw nañu capitaine Touré moomu wérut. mais ñàkk wér nag fu ne day mën naa dab nit ki de. mais lan moo gën a xoola loolu saaga la sax pour gendarmerie. parce que gendarmerie ni mu toll ak section de recherche nga xam moo am compétence nationale. ñu bàyyi fa benn gendarme. mu nekk le premier enquêteur ci lu toll ne section de recherche te wérul parce que encore Bassirou Gueye moo ne capitaine Touré wérul. waxam ji dafa xaw a waroo ak. non may ma ñëw rek xam nga loolu lu ko gën a scandale amul. waaw bi ci topp. moo fen boo xamante ne mooy fen bi gën a rëy parce que nee na Adji Sarr dañuy wax ay incohérence yu mu def. mais trois kese la trois incohérence 6 ci Ousmane Sonko. waaw Ousmane Sonko ban enquêteur moo ko mas a déglu ci dossier Sweet Beauté ban gendarme. mais xanaa moom dafa dañ ko nangul ne xam na ci dossier bi loo xam ne keneen xamul. Ousmane Sonko nag dama ko wax devant les caméras Ousmane Sonko benn gendarme mosu ko déglu ci dossier Sweet Beauté. xam nga tax ma wax la ko. Ousmane Sonko bi muy jóg di génn këram. boobu fekk na dossier bi génn gendarmerie dem tribunal. moom dem na bay wax ne. non may maagale. Ousmane Sonko xamut sax dossier bi dëgg-dëgg. mais yow Fallou dem na ba wax loolu moom. Fallou yow journaliste nga. yow ak ñi ñuy seetaan. waaw Ousmane Sonko le 3 bi muy génn këram. gendarmerie la jëmoon wala tribunal la jëmoon. tribunal la doon dem. tribunal la doon dem. donc kon xam nga ne fekk na dossier bi génn na gendarmerie. te dossier bi ni mu amee ba jour bi Ousmane Sonko di génn këram di dem. Ousmane Sonko mosul dem gendarmerie. kon incohérence yi nga xamante ne noté nañ ko ci li Ousmane Sonko wax. ci enquête préliminaire bi. fan lañ ko jëlee. moo tax man bi ñu ne ma Bassirou Gueye day génn ma ne alhamdulilah parce que ay fen mën nga ko def ci bind mais boo ko defee ci wax rek mu feeñ. Bassirou Gueye na dem xool leneen lu mu def xam nga ñoom lu waraloon génn Bassirou Gueye. mobilisation bi ñu gisoon Kër Massar lañ doon xool nan la ñuy def ba def benn contre-feu. moo tax ñu génne Bassirou Gueye dàq Mimi Touré ci loo xam ne teguñu ko fenn du dëgg du yoon. loolu xam naa dinañ ci ñëw mbirum Mimi Touré. Bassirou Gueye dañuy des ci Bassirou Gueye ba léegi. sarse na seen ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. non Bassirou Gueye sarse na ko ci dossier bi la mais tontu na Ousmane Sonko ba pare wëlbatiku mel ne dafa teg menace ci niñ ko mën a waxee maanaam dànkaafoo na Ousmane Sonko ci bu génnee wax dina ñëwaat ak ay preuve. Bassirou Gueye dafa yorul dara lu muy génne wax wala ay preuve la neen Bassirou Gueye lu mu yor na ko génnee. ah mais yoroon dossier bi. xam nga ñun dossier bi dañ cee moytuwul kenn Macky Sall sax dañ ko cee moytuwul lu ci waa yor génnee ko Bassirou Gueye dañ ko défier dañ ne lu mu yor na ko génnee. waaw ba tey ci moom Bassirou Gueye dégg nañ ko ci li nga xam ne mooy intervention yi mu doon def yaa ngi wax léegi mbiru capitaine Touré
ne dafa saaga gendarmerie enquête interne bi nga xam ne wax nañ ne amaloon nañ ko gendarmerie Bassirou Guèye nee na du woon enquête ngir xam dëgg-dëgg teesu viol bi waaye enquête la woon boo xam ne dafa concerné woon ñi yoroon dossier bi ci biir. non bi enquête bi. dafa concerné woon sax capitaine Touré la bëgg a wax. non ñun mosuñu ko wax ne ko enquête bi pour viol bi la woon enquête bi xam nga pour lan la. pour xam exactement lan moo nekk ci dossier bi ci lu jëm ci wàllu complot. maanaam qui fait quoi. kan ak kan ak lu ci waay def. mais ci biir enquête boobu Bassirou Guèye da ci wax ñaari wax yoo xam ne yu am solo te xamu ba xam nit ñi déglu nañ ko déet. daa njëkk ne enquête interne boobu amut. demande ba ci yàgg mu ne ci biir enquête interne bi. dégluwuñ ci Moussa Fall. yow moom nee na enquête bi amul mu demaat ba ci biir daan ci biir enquête bi sax commandant Mbengue lañ ci déglu capitaine Touré waaye man dégluwuñ ma ci dégluwuñ ci Moussa Fall te boobu moo ne enquête bi amul. te ci biir enquête bi moom wàññi ko waat na di tuumaal commandant Mbengue. xam nga commandant Mbengue dafa wax ci biir enquête bi ne. Bassirou Guèye moom moo modifié PV bi. dem dugal ci ay photo obscène. waaw Bassirou Guèye ñëwaat daane photo yooyu commandant Mbengue moo ko envoyé. donc xam nga léegi moom da doon jëm a ragg boppam. daal di taxal commandant Mbengue léegi nag xëy na peut-être commandant Mbengue xam dana génn tontu ko wala mu ñu xool ñoom ñaar daal en tout cas c'est une patate chaude boo xam ne ñoom ñaar ñu ngi koy sànnante xam nga fu ñu mujj ak moom. waaw kon xam naa dañuy teg dossier si ba demee noonu ñu ñëw ci li nga xam ne mooy actualité ba tey ci assemblée nationale yaa ngi koy junj léegi Mimi Touré bi nga xam ne génne nañ ko ci assemblée bi léegi nekkatul député mën nañoo wax dàq nañ ko ci ndimbalu ñee di waa Wallu tey ban jàngat nga def ci bi nga yëgee dàq Mimi Touré boobu. non dàq Mimi Touré dama ci def ñaari jàngat. bi njëkk mooy Macky Sall dafa wax wedde boppam. Macky Sall bi muy nekk biir PDS. ñu ko doon bundu xatal mu génn. dafa créer parti doon réunion kër Mbaye Ndiaye. boobu Mbaye Ndiaye mi ngi des PDS ak Moustapha Cissé Lo. waaw réunion gi ñu doon réunion biir kër Mbaye Ndiaye waa PDS daan ne Mbaye Ndiaye kon yow yaa ngi lëkkaloo ak beneen parti. tuumaal ko nekk kon. démissionné nga man xam nga démission dafa am démission boo xam da nga koy bind ak démission de fait. maanaam loo xam ne da nga koy jëf. ñoom ñu tuumaal Mbaye Ndiaye démission de fait. ay actes opposés. tax ñu dàq ko assemblée nationale moom ak Moustapha Cissé Lo. bi Macky Sall accédé au pouvoir lu mu def na ñooñu dañ leen tooñoon. fay leen li nga xamante ni moo doon seen ay mois arrière. diiru bi ñu leen dàqee ba ni législature boobu jeexee. Macky Sall daf leen ko fay ba pare yëkkati 100 millions jox leen ko comme indemnité. tey mu ñëw defaat loolu ci Mimi Touré. te moom boobu mu taxaw daan ne lii du dañ leen a jaay doole dañoo violer li nga xam ne mooy règlement intérieur assemblée nationale. ba pare moom mu ñëw tey def ko. xam nga dàqu Mimi Touré dafa teguwul ci yoon. parce que règlement intérieur assemblée nationale xam nga lu mu wax. bu fekkente ne parti politique moo la yóbbu assemblée nationale soo démissionné ci parti politique bi da ngay perte. sa mandat de député. mais Mimi Touré coalition moo ko yóbbu assemblée nationale muy Benno Bokk Yaakaar. même su démissionné woon biir APR day des assemblée. parce que encore une fois APR yóbbu ko assemblée nationale. Benno Bokk Yaakaar moo ko yóbbu assemblée nationale. waaw. Déthié Fall lan moo tax mu génn réew mi ba pare des assemblée nationale. effectivement. donc kon ñi nga xam ne dañoo nekk di def lu leen neex. muy justice muy assemblée nationale muy primature fu leen neex. jaay doole lañ fay def tappale. def seen forcing jàllale ko. waaw ba tey ci biir dossier bi mu Mimi Touré boobu naka nga gisee wàllu bi nga xam ne ñoom beneen coalition la boo xam ne bokkuñu ak opposition la ñuy wooye seen bopp aussi. noonu attitude bi ñu am ci seen diggante ak Mimi Touré. loolu sax même du man mënuma ci def analyse boo xamante ne pour opposition la wala pouvoir mais. en tout cas daal nit lépp loo xamante ni li injustice la. waroo ci jàpp waroo ko dooleel. te Mimi Touré man bokkuñu camp. faruñu mais liñ ko teg injustice la. kon gisuma woon lan moo tax waa Wallu di jàpp ci injustice boobu. parce que boobu d'autres me diront que dañ ko def parce que. Mimi Touré moo daloon ci kaw Karim Wade. waaw mais Macky Sall mi nga xam ne moo ne rendi leen ma Mimi Touré Macky Sall moom moo rendi woon Karim Wade.
effectivement. xam nga même bu fekkente ne ñoom Mimi Touré dañu ko dal ci kawam pour fayu li nga xam ne defoon na ko ci Karim Wade. léegi Macky Sall mi nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw Mimi Touré pour dal ci kaw Karim Wade. tey Macky Sall moom moo nekk seen ginnaaw ñoom pour dal ci kaw Mimi Touré. encore toujours Macky Sall moom mooy def lu le Charles Boulot. am na ñuy wax ne deal politique la tamit bokk nga ci ñi gëm loolu wala. non man moom gëm naa ne am na sax xam ne ñoo xam ne dañu naan deal politique mais deal politique. mënuma ko tuddee deal politique mais daal en tout cas toujours ce sont les libéraux. xam nga libéral yi man dama leen gëmul. jamono yële ñu ngi fi doon wax retrouvailles des libéraux. non man retrouvaille boobu dama ko gëm. parce que dafa am seen benn naataango bu ci bindoon livre muy Mame Birame Wathie. waaw li mu ci waxoon ba léegi à chaque fois dañ koy gis. donc man dara du ma bett ci diggante PDS ak APR parce que ñoom ñëpp ay libéraux lañ. donte nag am na ci libéraux yi ñu baax. ñu am conviction. ñoo xamante ni ñu gëm idéologie lañ. mais am na ci ñoo xamante ni yàlla bal ma ci kàddu gi mais gëmuñu dara seen intérêt rek la ñu gëm. heure boo leen joxee benn 100 millions wala benn 50 millions loo leen defloo ñu def ko. effectivement waaw mu nekk nag loo xamante ni lu ñuy ñaawlu la. parce que erreur bi njëkk am man fi ma njëkk a fustigé taxawaayu PDS mooy bi ñuy installé. bureau assemblée. bureau assemblée nationale. ci laa njëkk ne ñii moom bayee bu ñu taxaw ñoom ñu jël seen yoon ñun ñu jël suñu yoon. tey ñu ñëwaat ba ci exécution Mimi Touré ñu dëggalaat encore une fois li ma waxoon. donc li ma gëm daal mooy PDS coalition la boo xamante ne nii. jarul def confiance. jarul jox confiance man loolu mooy sama gëm-gëm ci loolu. Le Figaro muy journalu France boobu xëy benn jour wax ne terre bi nekkul ci moomeelu Sénégal d'ailleurs Sénégal amu ci dara ba pare li ci gën a garaaw ñu wax ne li ñu prévoir woon ne dinañ ko am par année bu ñu ko amulee état du Sénégal mooy génne ci la fa am remboursé naka nga gisee waxu Figaro boobu. waxu Figaro bi dama ci am lu ma metti parce que dafa am lu ñu doon wax ci jamono maam ñoom ba léegi. mooy la vérité sonne blanche. ñu bëri moom lañ gëm. xam nga Figaro li mu wax nii ba mu jur polémique. Ousmane Sonko daf ko yàgg a wax. ñu bëri ne kii c'est un politicien li muy wax da koy wax rek pour charger. docteur Abdourahmane Diouf bokkuñu tey fu ñu far. waaw mais daf ko yàgg a wax. effectivement lan moo tax ñooñu tey jii di sans bi ñu accordé le Figaro joxuñu leen ko. pourtant ñoom wax nañ ko waxati ko. saa bu ñu mësaan am occasion wax nañ ko expliquer ci. ñëpp xam nañ ne lii est-ce que forme bi benn la tamit forme bi ñu ko waxee. forme bi benn la dafa am ñoo xamante ne tey boo ñëwee di wax ay surfacturation ak yeneen ak yeneen. am na yoo xam ne nit ñi tàmm nañ ko ci di ko dégg. non non mais bu ñu xamee ne moomu lii lépp mi ngi aju rek ci racisme. dafa am ñoo xam ne lu leen tubaab waxut duñ ko gëm mais lu leen tubaab wax loolu la ñuy gëm. loolu kese la mais li Figaro wax dañ ay sénégalais yàgg nañ ko wax yàgg nañ ko démontrer. te encore une fois fii mën naa la ko démontrer. waaw terre bi ñu dañ ko moomul loolu gis naa waa APR di wax ñuy bind li mënuñoo wax ko bañ moom ko. ñu ngi démentir non même buñ démentir xam nga ñoom première dañoo waxoon ne ñu 568 milliards lañ ci def. ñun ñu génn ne leen li ngeen ci def ëpp na loolu ñu ne déedéet ñu demaat ba ci yàgg ñoom ñu ne woon 668. waaw ñoo ñëwaat nañu 780. effectivement ci ba léegi chiffre gouvernement bi laa lay wax de. mais ñëpp xam nañ ne biñ gëstool 780 yoo ñu wax sax romb nañ ko. on nous parle plus de 1000 milliards ñii di wax 1200 milliards. waaw li ci gën a garaaw. terre bi dinañ ko fay 25 ans. 25 ans yooyu xam nga ñaata la ñuy fay par an. 40 milliards. 40 ñun milliards terre bi tey jii bu xëyee di daw ñi nga war a fay 115 millions par jour. yow yaakaar nga ne terre bi mën na génne 115 millions par jour. non non léegi manquement yooyu fan lañ koy fayee ci keesu état la ñuy tibb. ñoom d'ailleurs jamono yi si ginnaaw ñi ngi doon feetu 1 an yoo xam ne terre bi daw na ko ba am ci koo xam ne sax ñi ngi ko doon décorer ci seen biir wax ne li ñu doon xaar ci terre bi gis nañ lu ko raw alors que tey bu yéenekaay boobu génnee xam nga yéenekaay boobu génnee wax ne fi ñi nga xam ne ñoom ñoo sumboon liggéey boobu amuñu ci satisfaction tamit xaw naa terre bi daw na 1 an xam nga ñoom bu ñu organiser seen fête boobu lu ci waroon teg. wax ñu nan lañ def ba am déficit ba war a cee fay ñun suñu xaalis. 25 milliards ci suñu xaalis ñun. parce que terre bi li mu war a fay moom lu ci dërëm bu ci manqué ñun ñoo koy fay mi ngi mel ne par exemple man ma joxoon la sama oto nga war maa verser sur ne 10 000
10 000 bi lu ci manqué après yow yaay xool noo mën a lijjantee ci say bien mottali 10 000 yi mais en tout cas rek ma fay samay 10 000 parce que 10 000 nga war a verser par jour 115 millions yi ñuy verser par jour mu ñuy dikk 40 milliards par an lu ci manqué ñun ñoo koy mottali ci keesu état. ñoo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay victimes ñoo xam ne ñu ngi doon laaj ñu dédommagé leen ba léegi joxaguñ leen li ñuy laaj tey bu ñu demee ba toll foo xam ne nee nañu lii moomoo leen ko waaye li ñu manqué yéen a koy fay tamit. non xam nga ñun de biñ ne terre bi biñ ko critiqué ñëpp dañ ne ñii dañoo soxor mais alhamdulilah tey ba situation bi posé woo parce que ci lañ Sénégalais yi doo ko xam ne ñii lan moo taxoon ñu doon wax. mais jamono boobu le député Ousmane Sonko bu daan taxaw assemblée nationale wala bu daan def conférence de presse bu waxee ñëpp naan kii dafa soxor bëggu dara lu baax Sénégal ndax ñu bëri liñ gisoon mooy lii Europe lañ ko daan gis tey ñun am nañ ko ñu ngi ciy dugg mais yow Dakar Diamniadio am nga route nationale am nga autoroute nga war fa amaat terre aujourd'hui on parle BRT ñun Sénégal en fait ñun lan lañ moom sax ñun parce que ñun autoroute bi Eiffage moo ko yor. terre bi tey jii nii ñuy wax nañu ne moomu leen BRT bi sax te ñu ko lijjanti balaa daw bu fekkente ne moomuñu ko ñu teel a suul pax yi parce que pax yi sax solo na waa Dakar. dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy li ko bi mooy meeting Ousmane Sonko nga daal di war a def Mbàkke nga ni yéen koy waaj ci am waaw méga meeting bi Mbàkke moom waxuma sax ñun ñu ngi koy waaj mais population bi ñoo koy waaj. yaa ngi wax léegi naan dina raw bu Kër Massar am na ñuy wax sax ne nit ñi jaar fàtte nga xewoon Kër Massar. non méga meeting bu Mbàkke moom méga meeting bu Mbàkke buñ ci jógee kenn doo tudd Kër Massar parce que déjà rek boo xëyee nit ñi li ñu lay laaj mooy kañ la fi mu ne population moom problème bi ñu am mooy kañ la mais kenn waxul sax ba xam dina réussir dina fees wala du fees mais seen problème mooy kañ la mais nag comme fi ñu koy defee dafa nekk bërëb boo xamante nii dafa am particularité te ñu nekk ci jamono waajal màggalu Poroxaan buñ ci jógee dañuy dem ci Kazu Rajab ñuy waxaat rek encore une fois population bi ñu comprendre loolu xam ne activité yooyu ay activité religieuse la yoo xam ne war nañ ko accorder plus d'importance waruñu ko dendal ak dara lu jëm ci politique wala xumbaay mumbaay mais buñ ci jógee ci kàttanu yàlla incha allah dinañ gis loo xamante ni mosuñu ko gis ci en terme de mobilisation loolu moom engagement la bu ñuy jël boo xamante ne non Ousmane Sonko Ousmane Sonko bi mu mujjee Mbàkke rek en tout cas journalistes yi nga xamante ne nii couvrir nañ ko ñëpp wax nañ ne lii mosul am Mbàkke bi mu mujjee Mbàkke mooy ci élection législative parce que boobu bi mu non ci laay ñëw parce que dama la wax ne la li mu mujjee def Mbàkke kenn mosu ko fa def te boobu ñëpp gis nañ ne bi muy dugg Touba bi mu jógee Taïf di dugg Touba pour dem Mbàkke mi ngi taw ban politicien moo ñemee génn ci biir taw di mobiliser amul kii mobiliser ay nit nag ci biir taw yaakaar naa bu ñëwee Mbàkke yi gii ci loo xam ne tawul deful dara ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm dama la ko wax fii Fallou di nga gis ci mobilisation loo xam ne mosoo ko gis non instant bi ñu ngi koy waajal démb rek lañ ci mujjee réunion démb dafa amal nañ ci réunion départementale waxtaan nañ ci ñu ngi koy waajal di lancer appel nag di profiter ci sa antenne di lancer appel patriote yi fépp fu patriote nekk ci Sénégal xamal ne boo ñëwul complice nga patriote bu ñëw daal Macky Sall nga faral non du wàllu si de jamono bi ñu toll nii ñaar ci lañ nekk mooy engagement détermination ak mobilisation ak fu mu mënti amee nag foo ko xamante ne daal président Ousmane Sonko woote dafa patriote yi dinañ ñëpp ñëw dinañ leen dalal dinañ leen berndeel ànd def mobilisation boo xamante ne ci Mbàkke mësul am dans l'histoire politique du Sénégal Kër Massar dañ koy fàtte te sax dañ koy fàtte loolu moom du problème Kër Massar dañ koy fàtte parce que nag Mbàkke xajul ci kenn yow boo ñëwee non Kër Massar c'est historique mais ñun rek ñoo def ci élection législative loo xamante ne c'est inédit suñu résultat benn bokk yaakaar mi topp ci ñun bu multiplier par 3 du ñu dem amul kenn ku def ci Sénégal. waaw Fallou xanaa di la santaat encore
parce que yow moom gis nañ liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def. Di profité ci occasion bi di la ñaanal nga dem ba am télé boole ko ak rajo yaa ngi ci yoon bi lépp li koy maye yaa ngi ci yàlla mi nga xamante ne mooy séddale yàlla séddale loolu te mu nekk sa njiglaay en tout cas lu ñu fas suñu xol waaw di am mébétu Fallou woo ñu invité ci télé te am nañ ci yaakaar parce que yoon bii rek lii rek moo koy maye di waxaat encore une fois patriotes yi ñu gën a gëm chaîne bi nga xamante ne mooy la chaîne leader la chaîne YouTube la première surtout fii département bi loolu moom damay jël engagement wax ko fii muy RTV noonu loolu moom lu may seede la xam nga man li ñu naan nit ki moom lu mu gëm daf koy wax quelles que soient les conséquences waaw te man noonu laa mel lu ma gëm ñëpp xam nañ lu ma gëm loolu laa gëm lu ma gëmul gëwuma ko bi ci des tamit di sant waa Pastef rawatina waa Pastef bu Touba di ko jaarale ci suñu coordinateur l'infatigable honorable sëñ Cheikh Thioro moom itam nekk jàmbaar di liggéey bu am solo di wax ne gars yi nañu gën a jàppale su coordinateur sëñ Cheikh Thioro parce que jàmbaar la ndaw la xale la te bëgg na parti bi bëgg na président Ousmane Sonko te boolewu ko dara donc na rang yi jub ñu liggéey di sant ku ci mel ne Babacar Madiaw coordinateur GPS di jàmbaar tamit di liggéey bu am solo biir GPS su ma ko santee mu yóbbaale waa GPS yëpp sant waa Mosip jiital ci soxna Fatma Mbodj honorable député di sant mag yi Pastef parce que Pastef bu njëkk dañ doon wax naan na mag ñi téye gone yi tey far mag ñi ñëw jiitu ci combat bi kon nag xamatuma kuy téye kan di ci jiital Père Moussa ñoom itam di rafetlu seen liggéey parce que tamit mënoon nañ ne ay mag lañ seen wàllu wéy na ñu toog mais tey dañu wàññiku solaat seen ay daal la ñëwaat ci xeex bi ànd kook ñun donc daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp loo xam ne dëgg na ci wax ji ñoo xam ne matadik doomu aadama bi doon wax la lu ci jub ñu sante ko yàlla di leen jox rendez-vous ci fan yu néew di waxaat tamit beneen message boo xam ne fàtte woon nañ ko ci bi ñu commencé mooy massawu les commerçants yi nga xamante ne ñoo nekk marché Ocass ci natt bi nga xamante ni suñu borom teg na ko seen kaw ñu leen di massawu bu baax a baax xam ne àdduna tamit ak loolu moo ànd di lancer autorités yi ñu gën a jël seen responsabilité ci marché Ocass parce que dañ ci jëlu seen responsabilité déglu naa tey ñu bari ci ñoom génn wax def ay intervention même le ministre de l'intérieur gis naa ko mu ñëw ci marché bi mais li ñu waroon def lañ deful ñëpp xam nañ ne marché Ocass li fi am mooy occupation anarchique maanaam ni ñu yoree marché bi fu neex waaye nga teg fa sa table wala nga def fa sa mbaar wala nga def fa sa cantine loolu moo tegul ci yoon gis nga nit pour nga defar il faut que mu am ci ñu metti nañ jël seen responsabilité dégager marché bi ba nga xamante ne ni jéye mënut a ñàkk mais bés bu amee bu sapeur ñëwee def liggéeyam keroog ñun bokk nañ ci ñi fi jiitu parce que man bi ma ko déggee laa jóg ñëwu fi mais sapeur pompier bi mu ñëwee amul fu mu jaar nit ñi fa nekkoon ñoo doon dimbali wutal ko fu mu jaar bi mu dee ba bagage yi nekk foofu tàng kenn mëntu ci dara donc loolu ñoom nañ jël seen responsabilité di lancer appel maire bu Touba nañ dégager marché bi occupation anarchique bi fi nekk teguwul fenn nañ ko fi jëlee kenn ku nekk foo war a nekk nga nekk fa fu waay wërta nekk ñu teg ci seen ñu xar ci seen tànk tubéy kenn bañ faa occupé bu ko defee suñ borom mën nañoo musal ci lu bare bare mais nañ bàyyi rek bu jëyee amee ñu masawu ñëw xam nga dafa am sama benn xarit bu ne ma woon suñ kilifa yi ñuy jiite ci politique heure bu ñu leen déggee rek mooy ñoo ngi leen di masawu ñoo ngi leen di jaale ñoom loolu rek nga leen dégg ñoo ngi leen di masawu ñoo ngi leen di jaale. est-ce que système boobu tamit mënuñu ko changer tey bu jéeye amee di nga gis ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs politiques yi wala sax ñi nga xam ne ñooy responsabilité bi dañuy ñëw ñoo xool comme ñi seetaan ñëpp tenir seen discours dem. waaw mooy li ma wax mooy li ma la wax ne mooy li ma wax xam nga ñu bari ci ñoom bu ñëwee rek ñoo ngi leen di masawu ñoo ngi leen di jaale bu accident amee dañuy ñëw ñoo ngi leen di jaale bu jéyee ju mel ne amee nit lor ci ñoo ngi leen di masawu ñoo ngi leen di jaale rek lañ bëgg a dëkk ak ñun nañu jël seen responsabilité Touba ci kanam amoon na programme boo xamante ñëpp xam nañ ne buñ ko appuyé woon marché Ocass dootu mel tey ni mu mel mais boo bëggee dugal affaire wujjante ci biir xam nga mbir pour bu dee defar rek moo la tax a jóg même bu fekkente ne sa opposant le plus radical moo am yi xalaat bi indi ko jëfe ko parce que intérêt population bi la rek donc marché bi nañ ci jël seen responsabilité li nga xamante ne mooy occupation anarchique bi ak branchement clandestin yi fi nekk nga xamante ne yow da nga yor courant sédd ci kële sédd ci kay bu weer dee kii jox la 2000 kii jox la 3000 ngeen fay
loolu mu jéey yu bare moo koy indi loolu nañ ci jël seen responsabilité encore une fois di leen santat bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah